buñ fekkee kuy jàngale ñu ne sëriñ la buñ fekkee ab soose bu yor ay kursam di wér ñu ne sëriñ la buñ fekkee kuy samp ay biteel di joxe ay sunguf ñu ne sëriñ la kon laaj na ñu xam sëriñ ñun ci ñun sëriñ la lay tekk ndax sëriñ yëpp ñoo bokk. sëriñ bi ñu ñor nag ñu war ko gëstu fii mooy sëriñ bi tax ñu naan sëriñ bi tax ñu naan sëriñ Tuubaa te mooy ab sëriñ ci biir tasawuf. sëriñ ci tasawuf tekkiwut lu dul nit ku jàng diine xam ko jëfe ko ba am ci xam-xam yu leer xam-xam yu leer yee mu ci xam soobu yoonu jaamu yàlla yoon wu leer ba am ay nit ñu ko gis am ci moom yaakaar bëgg mu won leen yoon woowee mu jaar ngir ñu mën caa jaar ba résultat yi mel ni yem am ñu mën koo am baa ñu am lu ko jege tekkiwut lu dul ku xam aw yoon jaar ca ba am ca ay résultats yu leer nga ñëw gis résultat am yooyu nga dikk ni ko dama bëgg nga won ma yoon wi nga jaaroon ma jaar ca ngir ma mën a am lii nga am baa su ma ko mënta amit am lu ko jege loolu ma ne ko misaal ci misaal yu bari mi ngi mel ni nit koo xam ni jóge na fii dem France dikkaat nga ñëw ci moom ni ko dama bëgg nga won ma yoon wi fu may jaar mun la léegi da ngay wut nangam ak nangam ak nangam jaar barab sangam ak sangam kon sëriñ ci tasawuf bañ koy wax weesu nit ku am expérience bu leer ci diine ba am ca ay résultats nga ñëw ngir bëgg mu wan la yoon moom jaar kon loolu mooy sëriñ ci tasawuf mu mel ni kon murid bi soobu ci aw yoon ni yoonu sëriñ sàngam ci la nekk wuute wut ak ki nga xam ne dafa amul xam-xam bu mën a cuqatee ci alquran atte yi yàlla soxla amul xam-xam bu mu ko mën a cuqatee ci sunna mu seet ka ko ca mën a génne mu doyloo ko topp ci ginnaawam di ko roy comme boo nee maa ngi ci tariixa sàngam mi ngi mel ni nga ni maa ngi ci ngirum imam Malik mbaa maa ngi ci ngirum imam Shafii mbaa maa ngi ci ngirum imam Ahmad mbaa maa ngi ci ngirum Ahmad Abu Hanifa kon nekk ci tariixa sàngam su réewuta nga nekk ci ngir sàngam waaye nag la muy tekki mooy kooka xam na lu leer ci alquran ak sunna te fam jaar ba mën koo xam mënoo koo xam nga topp ci ginnaaw di fam la rëddal nga ni la jaaral fii nga jaar foofu kon loolu lay teg mu mel ni am nañ ci ay misaal yu bari ndax am na ku ñuy wax Abu Darrin ci saxaaba yi dafa ñëw fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Màkka mu jëbbul ci moom bi mu jëbbuloo yonente bi ne ko ana ko bokk mu ne ko maa ngi bokk ci géru Rifaar yonente bi dafa muuñ ree jàpp ko loolu ngir gér googu mu bokk dafa doonoon gér goog ay ñi ñuy tuddee ay addu kalpe ci làkk pël mooy ñi nga xam ne liñ baaxoo woon mooy làqutu fu lëndëm nit ku fa jaar ñu fexe ba buñ la mënee rey la buñ la mënta rey it ñu jaar ak yow foo xam dinañ nangu alal janga def loolu lañ baaxoo woon bi yonente bi gisee nit ku bokk ci gér googee mu ñëw di wax ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ree daf ko jàpp waaye yonente bi ni ko digal naa la nga delluwaat ba dégg ni feeñ naa nga door a ñëw Abu Zarrin dal di dellu ba yonente bi gàddaay dem Madina waaye Abu Zarrin ci pas-pasam ba muy ñëw ànd naa giiru Rifaar ak geneen giir gu ñuy wax aslam ñu ñëw fekk si yonente bi Madina nga xam ne kon kooka bu fekkoon ni suñu jamono tey bii ci la feeñ duñu mën a wax lu dul ni mooy seen sëriñ ndax moo leen won yoon wiñ jaar ngir mën a ñëw ci yonente bi sama kon sëriñ ci tasawuf du dara lu dul ab tegtal bu lay won aw yoon mu mel ni am na ay melo yu ñu ca soxla am na ñetti melo yoo xam ne danaa ko tànn ci melo yi ñu soxla ci ab sëriñ ba ci jëkk mooy na doon koo xam ne dafay nattale sunna si yonente bi du juyoog moom ci zaahir du juyoog moom ci batt du juyoog yonente bi ci ay wax du juyoog moom ci ay jëf ku mel noonu ni moom la Sëriñ Tuubaa di junj ci wa wajabat taatu man yakfur rasul salla alayhi man xabaaniya bisuul min ru'asaai diini zil jamaali man laa yura minhum siwal kamaal dafa wax ne war na ñu topp koo xam ne dafay xeñtu sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci kilifa yi diine ñi nga xam ni duñ gis ñoom dara lu dul ak mat ñaareelu tomb bi ci liñ soxla ci ab sëriñ mooy bu mu diglee ngi wala muy tere te teg ko ci bakkanu boppam lu muy digle mbaa mu di ko tere na ko teg ci ndigalul yonente bi ak i tere na ko teg ci ndigalul alxuraan ak i tere
ñetteelu jikko bi ñu soxla ci ab sëriñ melokaan bi ñu soxla ci ab sëriñ mooy bu mu doon ab dof bu xamut fi mu jëm xamut fi mu jëme nit ñi bu mu doon nit koo xam ne xemem tey fi adduna képp moo ko tax di yëngu ndax fi mu toll nii nit mën naa gis Sëriñ Tuubaa mu jaar fa mu jaar ba am lii mu am mu ni fan la jaar ñu ne ko da doon jàmm yàlla di jàng alxuraan di julli di woor di sikkar mu daal di jóg sóobu jël alxuraan di jàng di julli di woor di sóobu di sikkar te fekk dara taxu ko jóg lu weesu adduna jëm gis mu topp si Sëriñ Tuubaa moo tax mu jóg di sóobu ngir moom waaye jaamuwut yàlla fil xaqiiqa jaamuwut yàlla leneen lay jàmm kon léegi sëriñ nit sart nañ ci bu mu doon boroom xeemem téef ci adduna bi ñu xasee xam sart yooyu ni mooy liñ sart ci ab sëriñ liñ soxla kon laaj na ñu xam ak taalibe lan lay tekki moom itam ci ku ñu àgg ci liñ soxla xaddul iraada ni ko Sëriñ Tuubaa tënk bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada mu ne buñ koy fixé dañuy wax ni mooy taalibe bi na bàyyi li mu aada woon bokk na ci aada nag sëñ Moustapha Sall wax na fi wax ju am solo ci ubbi tëg jàkk yi sañu am sa bi dafa wax ni mbooloo mu masaan daje ku ne day jàpp ni moo gën moroomam ku ne day yokkamtiku di xëcc ak ngeneel ci sa morom Sëriñ Tuubaa nag dafa defar aw nitam ba fuñ daje ku ne da ngay jàpp ni sa moroom la gën kon tarkul muridi ma alayhi al aada la nit ñi aada woowoon taalibe bi bàyyi ko loolu moo jëkk ci ak taalibe te aada la nit ñi baaxoo woon mooy ku ne di xëccu jàpp ni yaa gën sa morom bu dee ak taalibe bi nag la ca jëkk mooy koo gis jàpp ni moo la gën nga ngay wut ci moom yàlla kee moo melaloon léegi ñetti melo yooyu bu fekkee mooy ab sëriñ te ab sëriñ mooy koo xam ne li muy digle lépp mooy li yàlla doon digle yoon te di ko digle kon murid buñ ko waxee mooy ki sóobu ci yoon woowu